بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها ci ñepp nak ndax ko gis muy dem rek amna lu mo tawat lol la yalla dogal waye du té nak borom yëf yi jarna ñepp ñew waaw jarna ñepp ñew tabarakallah moko mom té yeyo nak té itam rek nu def fatiha bu sel ñu def juroom ñett suratu quraish tabarakallah ci barkem ak turam tabarakallah dañu waxon ni at bu jot ñu tuddel ko ben maam mu melni daw talu ñu ko won nanu dabatal ko soga dugg ci waxtan waxon nañu ni amna mam bu ñoo wax
kilab ñu ne xaj nak suñu ko de tuddu ñu ne sang ba tax defena ci ashabul kahf tuddu nañ ca xaj waye sang yamu andala tax waye mamu yonent bi itam ki ñi ci tuddé kilaba dafa nekkon jambar nek rubukat mom dal mamam bu ne amna lu mu jago lu nga xamni du ca ñé benn goor té dafa mel na it famu ko tambalé dafa sori xamna may nañu sax nu dem ba ci adnan waye mo ni nañu yam fofu su la nexé nga jëlé ko ci kaw ci ibrahim nga jaarale ko ci ismaeil waye dal nu yam famu nu yam lo teyit ñu wax ni sayyid al-hajj malik radiyallahu ta'ala anhu dafa wax ni tariikh kesse mom gën na la ca dugg ci sira tané bu jëk nak tariikh kesse la waxalon ñu nan ko sa mam sangam neena muy summi yirem di joxe di lamb pocham di joxe ba mu deme ba ci bir nak la baye xamni du fofa mu melni kon ñu tuddu tuti kilab tudon nañ ko ñu tek ci murra al marara moy lu wex kon nak so waxe murra su fekke ni lu ñu lek la lu melni fruit ak yoyu bo waxe murra tagi tayi tani lay don bu fekke gor nga ko tudde nak tagi tayi mubalagha lay don mana nit bu severe te fonk discipline dinañ ko di tudde murra te lu am solo la parce que yitam mom ci ñi xewal lekke ñetti baram ci la bok ndax dañu wax ni lekkin dana no ci jikko waye lekkin itam dana tass jikko amna ño xamni sen lekkin rek ci ngay xame sen jikko buñu de ku yiw nga xam ko buñu de ku yiwati nga xam ko mo taxone ñuy ñaan bala nga lek mom ci bopam moko daan ñaan nga lem sa ñaari baram di lekke sa ñetti baram lekke sa baramu digg ak sa baramu sannikay ak sa baramu dey lem ñaar yi ndax bañ nga lek lekin bu ñaaw bañ nga gawanto lek
mom ci ñiko teureulon la bu mu fafu wey mana lek juromi baram aramul wante daf don teureulal njabotam pour ñu xam naño lek bo demé ci chinois yi dañu jël ñaari bant diko lek yoy yeb xétu no sé lek la mu melni kon mamam bo tuddu rek amna ndëri ñu tek ci kaab kaab nak meccem mo don kep ko amul katan pour protéger sa bop mu protéger la mu melna batay jiko yaram la jiko yaram la deug deug rek ku ma ñu bopam dara de dimbilé ko ndax dañu wax ni neew doole ton la lolu motax mu dan ko def waye li ci am solo moy ñu delu ci wax yi Seyd El Hadj Mali mom yalla dogal mu muju xam aada geddu ko delu ci haqiqa xam nga li wutale sida ak tarikh kesse kesse moy tarikh kesse kesse fok mu gestu gannaawam xam li passé lan la fok mu xalaat li mara ñew ba xam naka la cey def wante bu dee sira bu dee tarikhu yonent bi amul passé ndax Muhammad sallallahu alaihi wasallam boko ne Ibrahim mu wuyu kon nak amul passé pas pasu julit boko ne aljanna mu wuyu kon nak amul avenir yoy ñaar ñoo fi nek li ci dess yépp nak du bouger fa mu sax rek la sax wata ñuy téré ngay tuddu dund yonent bi ak ñi mu njaboté ngay di ci tuddu xew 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 tuddu ko ci dundam ak ñi mu njabote bakkar la ndax xew xew dafa xewi te yonent bi dundam dara du ci xewi lolu mo tax bu melni kon nag xëyna ku seet njabootam yii fi toog daa xam ni dundam
xamante du xew xew dundam nek nek la wante du xew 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 dafa xewi te mom dara du xewi mu melni kon guddi tay gi ca la bokk tabarkallah tabarkallah mata baye xel la ndax amna lo xamni du bakkar wante jagante la te jagante nak moy yes bakkar mo ne kenn du la ko bindal waye moy yes bakkar nak mana gane aduna ba xey genn ko ta xamulo li la tax nek ci kaw suuf koku mom musiba la